Tinder. Quoi? Pas encore. Ah bon? Ouais. Vous nous filmez de? Non, il n'y a aucun de mal à filmer. Bah. Bon, dis-moi toi. C'est tout ça, et tout. Qu'est-ce qu'il y a? Tu es filmé, hein? Alaykoum salam. Fi dafa am caméra surveillance désormais. Ku ñew dañ lay filmer par la force. Ay sa tutu jure ma dé. On te reconnaît. Maski do me nganda xare kan ko ko jokoy mo jokki ko boomi quoi. Alaykoum salam. Jamais. On passe notre ku sa xat ma xam kan mo indi corona bi wa yow la no bato yow ah la no bato wala bok non non ken firi sul fini lol daru jaru tagal gan jat tagal wa dina dogo YouTube de yow mom loy no bato xana da nga firi ki ñaar ñi ñep da nga na virus gën leen sama boutique kon adogi adogi kam wa taka titre nani Zeyna Ndiaye non elle n'est pas corona toi aussi elle est belle elle fait pas être la corona va l'épargner le corona va l'épargner toi aussi tu es belle mais tu es en train de fuir la caméra. La caméra, je ne sais pas comment. C'est pas la peine de. Yo, dengan itu han, dengan ia kehalis, barke Allah. Tapi kudu gua nilai filmnya. Dengan ham kan akan mau dulu si butik, akan mau gen, akan mau jam dapat di Airbnb. Kuti soli dan nilai. Dañ lay yob fele na la gaay ki la xol la Fanté da am buzz yow ci corona dina ko hôpital Fanté da mujjé am ci buzz Fanté lu ñu ñu Fanté ko ko nonu jige ci ba ci ñu né won ci ba da corona né nañ fam nañ ko andi won ci ba jabar di den dégg na loy tam bu dëgg légui yow suma na réseau tay ma ngay bok force suma na ron jouer suma na réseau non pas théâtre ben nazar ki ni rek la jouer suma jouer forcer di nga bok parce que dama lay forcer sérieux casting ñu bëna ñaar yoon ay théâtre casting non man waxuma théâtre de ay film man mi dama ba ça peut être des genre de mon nek genre ay film yo non mais je ne crois pas mais je man dama yag bëgg nek ay affaire acting non mais bu goko parce que da nga ragal caméra da nga koy ñëmé popularité bi la bu go nek star ko do melni da wada clip me nga wo tawete kan ko ni premier do mon premier recreant ko kan ko pour do mon heba buzz lamen dama sona lol motax sama weti fari a chaque fois sama fever bu metti non ante lamen amna yoyit nak faut pas rester les bras courageux il ne faut pas rester les bras courageux waxuma la serigne de waxuma la mais yeen xana da ngay yaakar ne yeen lepp luñu wax serigne la alcorane bi lepp nga fa alcorane bi lepp nga fa boy genné ni sa keur di dem amna lo wara wax kep ko la wax dara du la jot boy fo mon ta dem nak la la wax bo fa nekké ay ati at wa dindil nga tak gemmen gi ba paré dëndil nga tak gamen gi ba paré sino dama lay siwal dé dama nan no ki dafa corona motax su doggé ci boutique bi day tak ki lool la def ci titre bi xam nga su ko défé gaay dañuy cliquer di sétane vidéo bi dañuy cliquer di cliquer wa ki dafa corona ki kan la sa essé xamé wu mako lool la def sax ara fo sama boy ñom ño gëna ragal défé surtout kalinalé xolal sa gëna ño gëna ragal défé ni ndeysaan bo ba jenna yara ka fe do er godo ono kere kono kere na godo o de tawara
Atakel sabakan bi aru bo non ba e ko to di tip le yo nanga sumo do men ba ma ni ñu pour